jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen a ngi ci Bawal Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. mbokki nag xam ngeen ne assemblée nationale am na njiit lu bees muy El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum transport moom la Pastef jël jiital ko ci pencum ndaw réew mi di assemblée nationale. mu mel ni am na ñu bari nag ñoo xam ne am nañu ci mbetteel ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañu doon xalaat ne Ayib Daffé moom la ñuy jiital ci assemblée nationale waaye nag El Malick la ñu mujjee jiital jël Ayib Daffé mu jiite groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes mbokki nag maanaam ñu bari nag daal nañuy nemmeeku ñu bari sax ñoo ngi koy waxtaane ci réseaux sociaux yi di wax ne Ousmane Sonko fal na ay maire fal na ay député fal na président de la république fal na tamit président assemblée nationale beneen nemmeeku bi mooy gis nañu ne muy président de la république muy président bu assemblée nationale bi première personnalité ak deuxième personnalité ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seeni at bëreewule noonu président Bassirou Diomaye Faye moo nekk njiitu réew mi gën a néew ay at ki nga xam ne tamit moom mooy El Malick Ndiaye moom tamit mooy président assemblée nationale bi gën a néewi at ci histoire politique bu Sénégal ñu bari nag jamono ji li ñuy wax mooy Ousmane Sonko dafa am part de responsabilité ci pouvoir exécutif bi ndax bokk na ci li tax président Bassirou Diomaye Faye jiite réew mi yàlla ci moom la ko jaarale pouvoir législatif bi tamit ka fa nekk di El Malick Ndiaye mën nañoo wax ne Ousmane Sonko moo ko fa teg ndax ci élection yi Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste moo ko campagne ñu bari votal ko ba ñu gagné moom mu ñëw primature jël El Malick yóbbu ko fii nga xam ne mooy ca assemblée nationale. léegi nag assemblée nationale bi dafa am lu bari loo xam ne ma ngi leen di xaar ndax xam ngeen ne nag Sénégal am na ñu bari ñoo ngi wax ne dund gi war naa soppeeku dund gi gën a yomb. am ñoo xam ne dëkkuwaay ñoo ngi koy wax location bi ñi nga xam ne tamit ñooy baykat yi di wax ne mbay mi war na ciy gën a taxaw ñu bari tamit sàmm gi yitteel leen ñi napp gi yitteel leen ñii lu jëm ci wàllum dund ak nekkinu askan wi tamit daal leen yitteel ba ci lu jëm ci wàllum fajo gi waaye tamit dafa am ñoo xam ne am na lu leen yitteel te ñu si xaar assemblée nationale mooy loi amnistie bi ndax xam ngeen ne loi amnistie bi am nay sénégalais yu bari yoo xam ne ànduñu ci ba ñu koy voté ndax dañoo jàpp ne ñi nga xam ne faagaagal nañ leen faat leen ñooñu nag seeni mbokk dañoo soxla li nga xam ne mooy justice boobu nag ngir mu daal di am il faut que ñu daal di dindi loi amnistie bi ndax nag xam ngeen ne loi amnistie bi tamit bu ñu ko dindiwul ñi nga xam ne ñoom la ci seeni mbokk faatu bu ñu leen joxul justice loolu mën nañoo dem ay at ci Sénégal seeni mbokk di réclamer justice ndax firnde bi bokk na ci tirailleurs sénégalais yi nga xam ne bi ñu leen reyee ak léegi toll na ci 80 ans te ba léegi ñoo ngi réclamer justice président Bassirou Diomaye Faye nee na lu jëm ci tirailleurs sénégalais yi nga xam ne faat nañu leen loolu kenn mënu koo fàtte ginnaaw loolu la kenn mënut a fàtte tamit te njiitu réew mi bëggul kenn fàtte ko asamaan nag événement yi nga xam ne moo fi xew barki démboo Njaay am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan loolu nag bari ay sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ngir mu leer loole nag ngir mu mën a leer il faut ñu dindi loi amnistie bi. leneen li nga xam ne tamit askanu Sénégal bëgg nañ ko mooy lu jëm ci wàllum taxawal haute cour de justice boo xam ne mën nañu see àtte képp koo xam ne tey jàpp nañ ne dangaa luubal alul réew mi ngay ab ministre ba ki nga xam ne sax mooy président Macky Sall man dama bokk si ñi nga xam ne dañoo wax ne président Macky Sall waruñu woon koo bàyyi mu génn réew mi ndax li ñu koy tuumaal ne moom la def ci réew mi dañu ko waroon a téye ci réew mi àtte ko ci réew mi bu dee moo def ñu xam bu deful tamit ñu xam ne deful kon assemblée nationale bi enjeu yi dafa bëri te li ñu nemmee ko tamit dina bëri ay député yoo xam ne danañu dindi seen immunité parlementaire ndax ku ci mel ni Amadou Ba war nañoo mën a dindi immunité parlementaire am ku ci mel ni Thérèse Faye bi jiite woon FONGIP mu jiite am ministère ku ci mel ni Farba Ngom mi nga xam ne jàpp nañ ne amee na alal joo xam ne alal ju bëri la te fu mu ko jëlee jàpp nañ tamit ne am na suuf su bëri Abdou Karim Sall mi ñu doon tudd ci contrat 45 milliards yu armes yi Moustapha Diop mi ñu doon tudd ci lu jëm ci wàllum 1000 milliards yu Covid 19 yi ba ci Birima Mangara mi ñu doon tudd ci 94 milliards yi ak Cheikh Omar Anne mi nga xam ne bëri nay rapport yoo xam ne ñoo ngi ko say tudd kon nag mu mel ni mbokk yi
assemblée nationale ren ji dana bëri ay député yoo xam ne danañu dindi seen immunité parlementaire waaye tamit dina bëri ay ministres yoo xam ne tey danañu leen yóbbu fa mbaxana doole benn ca haute cour de justice ndax nag sénégalais yi ñoom seen bopp ab demande sociale la ñu ko def te Ousmane Sonko moom ci bi muy campagne li mu wax mooy su ngeen ma falee danañ fi jëlee loi amnistie bi mën a àtte ñi nga xam ne jàpp nañ ne dugal nañ seen loxo ci ñi nga xam ne ñoo fi faatu waaye tamit haute cour de justice danañu ko daal di taxawal bu boobaa mën a àtte ñi nga xam ne ay ministre la ñu woon bu ko jaree sax Macky Sall mi nga xam ne ñenn ñi jàpp nañ ne dafa war a ñëw ñu daal di koy àtte kon mbokk yi assemblée nationale ren ji dafa am enjeu lu jëm ci wàllum code pétrolier ak lu jëm ci wàllum code des impôts yooyu yëpp mu nekk ay yeesal ak ay réformes yoo xam ne war nañu ko mën a amal ba ci lu jëm ci wàllum napp gi wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi kon assemblée nationale bi daal xam naa ne dana bëri ay projet de loi yoo xam ne danañ ko fa daal di yóbbu ngir ñu voté ko waaye tamit dina bëri ay proposition de loi yoo xam ne danañu ko fa daal di yóbbu li am solo tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ fal ni ay député walla gum ci man di fare nañu fexe ba jubóolee askanu Sénégal ak assemblée nationale ndax bu ngeen xoolee askan bi bëri na ñoo xam ne mujj gi xamatuñ sax lan mooy njariñu assemblée nationale la ko waral nag bokk na ci ñoo xam ne dañuy nekk ci pouvoir bi maanaam di fa yaataa yumbe am ñoo xam ne maanaam amuñu fa xalaat ñoo xam ne tàccu ñi nga xam ne tamit man bu leen neexee ñëw bu leen neexee bañ a ñëw ñu jàpp ne loolu lépp nag ak assemblée nationale bu yees bi loolu nag dina fi daal di jeex waaye nag ñu daal di yónni yàgg di xool wànnent fan lay mujjee ki bëtam